Bonjour, je m'en vais vous faire la lecture du communiqué 183 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce lundi 31 août 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1090 tests réalisés, 55 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 5,05%. Les cas positifs se répartissent comme suit. 34 cas contacts suivis par nos services, 3 cas importés enregistrés au niveau de l'aéroport international Blaise Diagne de Diass et 18 cas issus de la transmission communautaire répartis entre les quartiers ou les communes que je m'en vais vous citer. La commune de Kédougou, 6 cas communautaires. Dakar Plateau 3, Mariste 2, Cité Keur Gorgui 1, Guédiawaye 1, Keur Massar 1, Ngor 1, Nioro 1, Patte d'Oie 1 et Touba 1. 51 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 36 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. Aucun décès n'a été enregistré ce dimanche 30 août 2020. L'état de santé des autres patients est jugé stable. À ce jour, 13 611 cas ont été déclarés positifs, dont 9 439 guéris, 284 décédés et donc 3 887 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale souhaite un prompt rétablissement aux patients encore dans nos services et exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective et vous fait les recommandations du jour que voici, notamment de porter correctement et toujours vos masques couvrant la bouche et le nez, de vous laver fréquemment les mains à l'eau et au savon. Vous pouvez également utiliser les gels de qualité ou gels recommandés. Enfin, de recourir au personnel de santé ou aux structures de soins en cas de maladie. Je vous remercie de votre attention. Assalamu alaikum, mbokk yi ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la santé et de l'action sociale tey altine fanweer fan ak benn ci weeru août bi ñu nekk. Ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci junni ak juróom-ñeent fukk test yi ñu jot a def juróom fukk ak juróom ñoo ci positif ci positif yooyu am nañ ci fanweer ak ñett cas contact mooy ñi am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. am nañ ci ñett cas yu jógee bitim réew mooy cas importé te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. am nañ ci fukk ak juróom-ñett cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee ñooñu nag nii lañu tëddee ci gox yi may waajal yi. Kédougou am na ci juróom-benn, Dakar Plateau am ci ñett, Mariste am ci ñaar, Cité Keur Gorgui am ci benn, Guédiawaye am benn, Keur Massar am benn, Ngor am benn, Nioro am benn, Patte d'Oie benn ak Touba benn. juróom fukk ak benn ci malade yi ñuy entré hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla ànde. fanweer ak juróom benn ñu nga réanimation. kenn ñàkkul bakkanam bésu dem dibéer fanweer ci weeru août bi ñu nekk. ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak ñett ak juróom benn téeméer ak fukk ak benn cas positif. ci positif yooyu juróom-ñeenti junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent wér nañ si ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk ak ñeent ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar si hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la santé et de l'action sociale
mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm di woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk di leen fàttali pour bésu tey bi ngeen bañ a fàtte di jëfandikoo seeni masque ni mu waree masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan di raxas seeni loxo saa bu ngeen ko mu ne ndox ak saabu doy na ci ku ci am gel tamit waaye gel de qualité nga utiliser ko mais di wax aussi képp ki nga xam ne da nga yëg dara ci sa yaram bi xaw a sutante nga dem ci dispensaire wala hôpital wala nga jokkoo ak sa docteur. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi leen di sant di leen gërëm wa salaam.